ndax kon day tiim wala day àggale njàpp mi rek xilaafu am nañ ci wuute wax ji gën a dëgër nag mooy day tiim ndax nee ñu dab waxtoo gën dabuk laab bi charte la ci wéru julli waaye in qadara wa tatakkara na ko fàtt bu mu ko fàtte su na ko mën waxtu wi nag moom gannaaw moom xam nga ne am na lu des ci waxtu wi te mën na koo dabaatal ci tiim du dem di jàppi ci lenn ti wax yi xilaafun la wax de wajaasa dagan na janaasatun ak tàdd maanaam jullee néew wa sunnatun ak sunna wa mas musafin ak laal kaamil wa qiraatun ak jàng alxuraan wa tawaafun ak wër kaaba ga ni ko waxee woon war ak ataaw ak ñaari rakkaa ñi mu ciy teg xul yaa ayyuhal kaafiruun ak Ixlaas bu noppee yépp dana dagan bi tayammumi fardin ci tiimu farata aw naflin wala naafila in taaxarat ndem yooyu ñuy wax mujj na waxtu wi dafa jot mu tiim yéene def ci yooyu yépp mu julli ba noppi nag jokk ci yooyu kooku mu defe naa ne ndax bari xama risaala jàngoon ngeen wa batala yàqoot na asaani aji ñaareel ja nag in taaxarat waaye laa fardun bi ca génni faratale aaxaru jeneen ñaari farata kenn mënu ko boole ci benn tiim donte sa dangaa fàtte woon julli tisbaar ba tàkkusaan jot nga war a julli ñaar yépp itam sa farata di tiim ndax mënuloo laal ndox wala amuloo nga tiim julli tisbaar da ngay tiimaat julli tàkkusaan wayin xusidaa ba naf leen moo dafa wax loolu dugal na ko ci biir waaw bu neew nag rek dugg na gannaaw mu dellusiwaat ne la sunnatin na waaw kañ maanaam foofu est-ce que jarul kii misaal leeral kay nga dëgg xam nga sunna dama yaakaar ne moom léeg-léeg kay naf la ko gën a yaatu waaw ndax naafila dina ci am sunna am ci mën dugg mustahab amit naafila boo xam ne moom tatawoo rek la amul yoon wu ko jiitoon mu ñuy jaar tuddee ko sunna wala tuddee ko mustahab wala muy dugg nga seet rek defal ko sa bopp léegi waaw léegi wala raxi ba lu mel ne fajar yooyu yëpp dugg na ci ana fi mu mujj wax fi ne laa sunna si la sunna su nga ne ci li ñu rëdd kii bi bindu ñaareel waaw la sunnati waaw ana wala wala sunnati wax kañ xam nga bu fekkente ne ki nga xam ne dafay tiim dafa amee feebar mu nga xam ne farataam mooy tiim mu tiimal farata mën a tiimal itam naafila waaye mën a tiim mën a bu jullee farata ji mën cee teg naafila ji mën cee teg na waaye du tiim rek ngir sunna tiim kese ngir sunna te muy xaadal di saxiix daf koy bàyyi moom la mu ne misaaloon naa ko masalan tey léegi dangaa toog ba sunna jot loo xam ne dañ ko sunnaan mu di iid wala lu mel ne iid tahiyatul masjid am na tuuti wuute waaye am nañu ko jàppe sunna ñu ne sunna la léegi wax mu jot nga war koo def nga daal di tiim rek def ko nga tiim rek def ko fekkul nga tiimal farata ndax ajuwul du luñ la imposé loo xam ne sañuloo ko bañ kon li nga xam ne sañuloo ko bañ moom boo ko tiimalee mën nga cee teg leneen lu mu doon waaye li nga xam ne sañ nga ko bañ moom nga toog rek di aji wér di aji teer itam dal dem tiimal ko rek ngir def ko moom la ñu mayewul dégguloo ba tey de dégg naa ko moom tey li ma dafa jaaxal maanaam mooy laa sunna si nag laa mu kii rek ñooy koo xam ne kii da ci doon sàkku yàlla maanaam waaw kañ mën naa defee leneen mën naa defee leneen dañoo bañ a woyofal yolamal ko bu ëpp la ñu bañ ndax bu fekkente ne am nga gëm yàlla ak jaamu yàlla gopp yaa ngi def sunna ak naafila ak yooyu war na la jaral dem wuti dox war na la jaral waaye dañ ko bëgg a woyofal rek loolu lañ ci bañ dégg nga mu ne batala yàqut na astani aji ñaareel ja wala mustarakatan doonte dañoo bokkaale waxtu yi comme tisbaar ak takkusaan ñoo bokk waxtu ñooy faatandoo maanaam sil daroor yi mooy jeexandoo mooy jant bu xonq bi waaye tisbaar muxtaar mu ngi tàmbali boo xamee ne rek jant bi toll na ci digg asamaan lu mu ci teg rek jéng nga xam ne léegi bu ñu ko doon séddale lii mu dox moo lay ëppal moo lay gënal li mu des lu mu tuut tuut
foofu la tàmbale bu sa takk ndoor tolloog sa taxawaay ci guddaay muxtaaru tisbaar foofu la jeexe daroor yoom dugg takkusaan moom itam dugg ba nga xam ne sa takk ndoor bi buñ ko nattoon dana mat sa ñaari taxawaay muxtaaru takkusaan jeex léegi ñoom ñaar yëpp seen daroor yi diwee ba ci xonq ba ci sow ñu jafe zone jant la kooku mustarakaat ñoom ñaar mustarakataan fi la naka doonu timis ak gee waaw waaw ñu ngi ci daroori tisbaar ak daroori takkusaan waaw dégg nga waaye laa bi teyam min di ci ay génn ci benn tiim rek li mustahabin nga defe ne man laa fardu wa in qusida bu batala saani wala mustarakatan laa bi teyam mu ni laa déddi wér wala déddi dagan la dégg déddi dagan julli janaasa ba ci lim ci sart lépp lim ci tegaan lim ci atax lépp ci naafil la boo xam ne jëf ju ñu sopp rek la du woon farata jëfi farata moom boo ko tiimalee mën nga cee teg yooyu yëpp waaye bu fekkee ne dangaa tiimal loo xam ne du farata doo ca teg yooyu yëpp doo ca teg lenn ci yooyu jullee néew lan la fardu kifaaya bu nekkee fardu kifaaya bu amee ñi ci taxaw ñi ci des lan lay doon ci ñoom wàcc na leen lépp buñ koy def lu muy doon dégg nga laa du dagan ci moom mu jëf lenn ci yiinu limoon bi teyam mu min ci tiim boo xam daf koo tiim li mustahabin ngir lu ñu sopp ni ki tey dafa bëgg a nuyu ci buur bi wala sëriñ bi sopp nañu nga jàpp jàpp loolu nag mun loo ci li mustahab rek daganul nga jullee ca néew wala nga laal ci kaamil alxuraan wala nga wër wala yi ñu wax ñëpp ba mu jeex wala nga jullee ca janaasa yooyu doo ko mën wala sima warat na muwaalaatu hu ak méngaleem maanaam jëfam bi nga tiimee rek nga daal di ciy teg li tax ngay tiim su fekkente ne yéex na day daal di yàqu ndax tiim kenn du ko denc muwaalaatuhu ma'a maa fu'ila lahu dégg nga war na ba tey xabulu hibbati maa in nangu mayu ndox waaye laa sama nit du caagee ni njëkk de bu fekkee ne amuloo loo jàpp nit ñi may ndox am waaye nga jàpp ci waaye bu la ne am na may la nga jëndi ndox waru la bu la neexee bañ mu ngi mel ne ku lay may alal ne la nga aji lépp loo xam ne lazim la ci yow nga xam ne dañ na kat aj farata la te dégg nga dangaa war a nangu alal ci aji ndax xamuloo kañ la dee di ñëw mu wàcc la déedéet warul bu la neexee nga bañ bu la neexee nga nangu mu mel ne njëgu ndox mi bu fekkee ndox mi la may alhamdulilah bu dee nag njëg mi moom du la war bu la neexee nag nga nangu ko mu mel ne ki lay may xaalis pour nga aji ki lay may biyee màkk nangu gi gënu nangu gi gënu dafa am nag lu ñu ciy wattandiku moo di sàppaanu ak moom mu gis ne moo la tax aji màkk yooyu itam aji gi mu la tax aji màkk nga xam ne diwa tax mu gêné la te yooyu kon duñ mën a wax ne mutlaqan rek nangu gee gën mën naa am kaa yoo xam ne nangu mooy gën bu yooyu bu fekkee ne wóoru nañ ko na la dara du ci am ci yooyu mën na koo nangu ba tey dafa wax rek ne waru ko nekkul laasim waaye mën na ko ba tey dara nekku ci bu ci wóoloo yooyu yëpp sañ ko bañ ba tey sañ na koo bañ ndax wóoru mën ci am léegi ci tiim bi soo demee ci dëkk boo xam ne bii amoo fa ndox kenn mayu la ko ndax it dem di ko ñaan day daal di nekk farata ci yow waaw dana am ngi ci kanam talaban yëf xelaay soq loolu sàkk bi nga ko war a sàkku ci la lay ndax doo toog rek ne aw ma ndox fii damay daal di tiim faw war nga wër boobu la waaw dégg nga aw xarduhu wala lebam ma lebal la njëgu ndox waaw xam nga dafa ne woon
war na qabul hibati maa yi xattu ko lebal la ko dagan na ndax da nga koy fay mayu la ko wa axduhu akuk jàppam moom ndox bi sama ci njëg nga jënd ko nga am sa xaalis yow jënd ndox mi jàppee waaye nag na fekk ne njëg gi itiida njëg goo xam ne baaxoof na ko ci lu toll nii ci ndox ci jënd lu toll nii ci ndox waaye bu fekkee ne waa ji pot ndox wala lu tolloog loo war a jàpp rek mu bëgg la koo jaayee léegi 5000 francs wala 10 000 wala 15 000 du la war bu na fekk itam njëg gi nga koy jënde lam yax tëj aaji woowul lëxoo jëm ca loola na fekk du ca génne lii kat yow yaa ngi nii da ngay dem Dakar te moom nga am ci looy baax bu ko aaji woo te dem bi dem bu dagan la wa in bi zimmatihi nga ne ko waaw xanaa jënd ndox mi di ko jàppe xanaa da ngay teewal mu ne bay bal wa in bi zimmatihi doonte dafay nekk ci baatam itam maa jaay ndox danaa la ko fay lu ma la ko fay léegi xam nga jaay mu jëm dig wala moom dañuy wax rek lebal te leb ak jaay mu jëm dig bokkul jaay mu jëm dig moom jaay la tudd xam nga jaay am na ay charte lebale dafa am ay charte jaay mënuñu caa bañ rëbb ndax faw rëbb li ñuy wax rëbb mooy naxe wa aslul rëbb maanaam mazunun fii li anna al bay'a ribha laa yumkinu illa bi rëbb ma huwa mazunun fii aslan faw li tax ñuy jaay am ci dara te kon faw nga nax nga ki ngay jaay waaye jaay jënd dafa dagan wa ahalla llaahu al bay'a wa harrama riba kon jaay moom bu ñu ko waxee kenn du ne tere nañu jaay gu bijji njëriñ tandis que nag lépp moom araamal nañu lépp gu bijji njëriñ limaam Abu Hanifa radiyallahu anhu daan def bu ko nit amee lee bor du koy fayu du toog sax ci kerum taaxu waa jooju wala kër gërëm ndax bañ a jëriñu ci lépp bu ko lee day taxaw ci naaje ba lu mu toog waaw mu xeeti kii de maanaam tey façon jëflante bi jëflante xam nga tàqal ci ko maanaam di ko tàqal ci wala ko moo xaw jafe waaw yow moom xeetu njaay la bi maanaam léegi de nit ki ci bopp ñëw na waxante ngeen ci am marchandise wala benn article boo xam ne fii nangam lay jar moom nag amul léegi lu la fay waaye léegi tey mu ne daa la fay wax nangam façon jëfandi bii nga xam ne waaw lépp lañu koy tuddee ñoo xam te maanaam xeetu njaay la waaw xeetu jaay la ndax doog na ko noonu boo defee léegi prix bi mooy yéex la cay xew nag maanaam li ci topp nga xam ne ñoo xam ne ñu tey jii gannaaw day doon loo xam ne nii nangami kii weer wala nangami ay doog na ko fay kon nag prix bi lii la waroon doon waaye gannaaw léegi da lay di ci am may dama ko yokk foofu itam di naan daal leer fu am na lu ñu fi teel da ngeen ko gis sax bu ñu demee ci saani bi lii dama koy jaay bu fekkente ne teew la nit ki daf may fay lu teew 7000 laa koy jaay bu fekkente ne daf may fay weer wu dee 10 000 laa koy jaay nga ñëw ne kon jël naa ko xam nga yéen aqidul bay'u bima yadullu ala rida wa in lam yaftariq al mutabayi'ani da ngeen ko gis fii njaay bi moom lépp lu tekkale ne ki koy jënd nangu na te ki koy jaay dafa ñëw ngir jaay ki koy jënd nangu na rek njaay mi dal nay fasu bu boobaa kenn sañatu la génn kenn sañatu la xàcc moom dagan lu mu neex ki ngay kileel mu dimbali la defal la ko xàqam la léegi nag bu fekkente ne dama ne la kii dama koy jaay bu dee dañ may fay léegi nangam la bu dee day jëm dig nangam la ba nga ne kon jël naa ko fasu na te xamaguñu ci lu mu fasu xamaguñu yow da nga koy fay léegi wala da nga koy fay bee te tax ko tan ba noppi te jaay lu ñu lëntale moo xam li ñu lënt gi ci bërëb ba la wala masmuun bi maanaam li ñuy njëgal li ñuy jaay la lënt bi nekk wala waxtu fay wala ca fayin wala lu ci lënt rek mu xaraam loolu lañ ci tere. waaw kon daal ba ñu fa jógee war nañu fixé ne léegi. loo koy waaw léegi daal bu dee kii léegi 7000 nga koy jaayee mu ne waaw mu ne kon jël naa ko loolu moom leer. waaye bi mu nasab léegi. xam naa sax xaw na nekk xaar janeen moo ko. wax leneen la waaye léegi bu fekkente ne léegi moom daf ne léegi 5000 laa ko jaay bu fekkee ne léegi tey moom il a jël mu mañaan la léegi tey maa ngi ko jaay 7000. kooku itam parce que ndax léeg-léeg nga ji ci ay fataawa yu xaw a doy waar ci rajo léegi. waaw dégg nga danañ ci jaxase sax laay yoo xam ne ay jaxase la. lënkale bi ma waxoon rek nga nangu te leerale moom lañ ci tere waaye bu fekkente ne yow ndax
buñ dee wax jaay mujj moom jig xam nga yow moom sa alal te mën a too si jot te jotagoo xaalis bañ koy fayee xam nga am na ci loolu tuuti coono loolu moo war a yokk prix bi kon li nga xam ne léegi mën naa koo jaay ci 3000 mën naa la ko lebal ci bu ëpp loolu fuuf li ñuy wattandiku ma ñëwee di jëndaat ceewa kooku ay suwar la ñett ci xaram ni ñu ko waxoon ci noonu koy dañ ko ci risaal bu fekkente ne nag léegi dama ne kii xayma xam nga xayma ba tey ak prix du benn xayma ak prix ba tey wute nañu am na foo xam ne prix la ñu seet am na foo xam ne xayma la ñu seet waaye lii nga xam ne daal moom maa ngi koy jaayee ci teew nii la bu ma ko dee ku koy leb maanaam ku koy jënd bu ñëw bi nangam la waaw kenn ci njëg gi dal war nañ ko leer war na leer ba ràññal ko ba ñu xam ne lii la dégg nga mu ne wa invisibilité doon dafa nekk ci baata bi du ko fay léegi itam waaye daf ko jënd rek mayu ko dégg nga sarax ko woowaar na ba tey talabu ak sàkkoom moom ndox ñeel aji julli ji te war a jàpp li kulli salaati ñeel képp julli bu fekkee ne seetoon watoon nga ndox ba amuloo ko ci tisbaar ba nga jàpp ba nga tiim julli tisbaar bu takkusaan jotee du tee nga war a seet na nga seete woon waaye doone seetoon naa ko ci tisbaar aw ma ndox doy na déedéet doo ko def li kulli salaati la wa in tawahamahu doonte def le woon na koy def le na ne daal du ma am ndox wala du tee war na jóg seet ko rek waaye laa taxaqqa du caagin laa in taxaqqa du caagin ndim dëggu na adamu in taxaqqa ndim dëggu na adamu fekkee ne wóor na ko ne nag moom du am amul kooku moom booratu ko mu di ko sàkkuwaat talaban daf koy sàkku nag dana sàkku wuti ndox talaban waaw kañ talaban ak sàkku boo xam ne laay suqu du diis bii ci moom nga ne ko sàkku ndox boo xam ne du doon du metti ci yow nan lay de luy limitam daal ci luñ ko xam ne mu ne kar fatin naka seetee xalilat mu sudee aji néew aw xawlahu min kasiratin léegi mbooloo mi nga àndal kenn xamu ci fenn ndox fu mën a amee ndox waaye ndox ba mooy mbooloo moo mi nga àndal ne la ah te fii yombu ndox de lay mel noonu muy sete su néew ñett ñeent aw kasir wala muy rufqa bu bari waaye mu sàkku ci ñu lu néew min kasiratin in jahila ndem réere nag bu xalawum seenu nay bii ñoom ñii kat ko jege di bu xamul ne ñoom kat ñu nay ci ndox mi duñ maye ndox booba la koy war waaye bu xamee ne ñii kat wóor ne duñ ko may soxla mu di ko sàkk baab bi nga gise bopp dégg nga in jahila balay koy sàkku ndox gee war in jahila ndem réere na bu xalawum seenu nay ñoom ñamu ko rufxa seet sa nga xam ne ñoom lay àndal wala ñoo jegeen moom wala ñoo dend moom ñoom wa ba tey war na ci aji tiim ji naka noonu aji jàpp ji ndax ci tiim moom du daganal waaw istibaaxatu salaati du indi laab du indi laab du dindi xadas waaye dina wa war na niyatu istibaaxatu salaati yéene daganal julli ci bi muy jàpp bu mu dikkee ba ci xar kanam bi di ko raxas fas naa yéene daganal julli ndax xam nga ko am xadas julli daganul ci yow sañuloo kàbbar dal di julli léegi nag boo jàppee mu dal di dagan ci yow nga yéene loolu nag yéene ci dal julli dagan ci yow ba nga mën naa di mën a boo àggalee rek daal di mën a kàbbar istibaaxatu salaati waniyatu ak bara ba tey war na mu yéene toj mu mag inkaana dem am na moom toj mu mag xam nga xadas mooy toj mu mag xadas mooy bu mag ndeki tey dafa waroon sang farata buy tiim dana ko yéene waale bu fekkee ne day sangu daf koy yéene daf koy yéene dindi ko waaye jëf ji kese du ko ëppale inkaana dem am na walaw takarrarat doonte takkaraar woon na itam du tee dana ko yéene waat waxtu kiletee rek waxtu wuy tàmbali waat rek dana ko yéene mu ni laay wala yarfa'u waaye du yëkkati moom tiim alxadasa toj daganalal na la rek nga mën a julli waaye sa xadas mi ngi ak yow
fekk ami woon jàpp fekk jàppuloo yaa ngi xadas bi nga demee ci maanaam fab ndox dindi nga xabas dañ ne amatoo xabas waaye yaa ngi xadas fekk jàppuloo léegi tiim du la tàggaleeg xadas nag waa war na ba tey taami mu ci mu matale xar kanamam nga ngay tiim te ngay tiim dafa jafe ñuy wax gis naa dégg naa ci rajo bi ak télé ñu woyofal ko lool bu dee suuf ci suuf nga tiim nii bant wala dara ajoo ci sa loxo am la ñuy def nii ba noppi soo ko def kanam waaye def nii kanam moo gën nii lu kilewaat nii bii moom laalul fenn du laal fenn dema dem ba ñëw ba dugal koox yi ba tey laalagul fenn def nii dellu si moom fii rek lay laal bii dal di demati moom it bii de laalul fenn du laal ba ñëw nii walbatiku tam ci biir ndox bi moom it def fii rek la jëbal waaw noppi nag nga daal di kon bi nga kanam gi danga koy matale lépp lay mat kon boo dee julli léegi si julli boo dee julli fan kon waaw léegi boo fekkente ne yaa ngi ci da nga ci boole waale kii bi daal maanaam bu fekkee iqaama waaw boo dee julli yow donc waaw ndax iqaama ci julli gi la bokk kon mën na ko war a jox waaw te boo koy def da nga war a jublu penk iqaama kon ci julli gi la bokk ba noppi te boo ko defee waratoo waxati fekk kabaruloo daanaka kon moom ci julli gi la bokk boo iqaamee ba àggal rek dal di kabar nañu waxoon ci charte takbiratul ihraam waaw kii boobu ñàkk kii maanaam baaraam boobu ñu naan nga ne du laal fenn tuuti waaw ndax kooku dafa am maanaam ci wàllu sunna la wala ci nan de maanaam lu ñu rey ci yonent bi loolu waaw moom kii lu ñu rey ci yonent bi kayfiyat dañoo solo kayfiyatu salaati nabi sallallahu alayhi wa sallam kayfiyatu teebu nabi kayfiyatu yu koy mu lim ci ay ñan ñoo ci gën a niroo aw jàppin ak yonent bi ñan ñoo ci gën a niroo aw tiimin ak yonent bi ñan ñoo ci gën a niroo aw julliin ak yonent bi xam nga téere yi daañu la wax farata yi ak sunna yi ak ni nga koy defee wante am na melawu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa mun defee boo xam ne moo gën kayfiyatu salaat ala nabi bokk na ci ñi nga xam ne ñoo tegtaloo sëddlu dañ ne fi ñu seet fi ñu bind fépp kayfiyatu salaat nabi kenn tuddul xam kon sëddlu bu fekkee ni itam yaa ngi rukkoo nga ràcc sa baaraam yi nii loolu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu fekkee nag yaa ngi sujjóot nga kile ko nii te boo sujjóotee nii ngay def sayyidatuna Aïcha nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu daan sujjóot su bàyyi ma bëggoon a jaar fi gën a fi jaar nii te sa fiit so rek sa fiit mu ne ko noo ko Ibn Asi waxe wal batna min fardin rijaal idun da axirihi waaw mooy ci dana ne am na benn téere mooy système boo xam ne sifatu wudu nabi xam naa mooy kayfiyatu salaat nabi exactement kayfiye jëfam yëpp téere yi nekk nañ ko kayfiyatu salaat nabi kayfiyatu wudu nabi kayfiyatu tayammum nabi ila axiri ba ci jekkinam ak doxinam imaam Ahmad ibn Hanbal daawul lekk xaal ndaxte nee na xamul woon nan la ko yonent bi sallallahu daan lekk ñoo xam ne dañuy dema ñoom xam nañ ne duñ ko waral fenn ñoom seen bopp rek ñoom comme ni imaam Malik sibee taqbiilul yadi waaw moom sibu ko pour ñeen mais pour moom comme si Ahmed Tidiane ñoom sib nañ ko ci kaw maanaam ci seen bopp ndax nee ñu day war a rëy ak gis sa bopp ak yooyu wala ku ko deful nga jàpp ne daf laa manqué wala dafay li nga mu ne kon ka rufqatin qalilatin wala awaxaw lahu min kasiratin wala ci li ko wër bu fekkee ne rufqa bi dafa bari ñi ko wër rek la lay laaj in jahila ndem réeréenu box law mu ñu ngi koy laaj waniyatu istibaaxatu salaati waniyatu ak bara
mu ni wa in kaana walaw takarrarat dégg nga waaye laa yarfa du yëkkati moom kii alxadasa toj moom tiim wa warda ba tey taamim wajhihi matale xar kanamam wa kaffayhi ak ñaari kafu du lii biir loxo bi rek biir bitt bi la lii rek la muy kaf moom farata la ci tiim ni mu nekk sunna si njàpp farata la ci tiim kon war na ko matale ñi bu ñu waxee taamim mooy ni ma darba bi ma wax defoon bu njëkk ni ma ko misaale pour taamim bi ñëw yépp nga xam ne léegi gépp boo filee sa kii yépp nga xam ne sax duñ ci àggati fii waaye nga xam ne kanam bii ak lii mu fàtte war nañ ko matal ba mu dégg nga mu ni kon wa kaffayhi bi kuu'ayhi ci ñaari kuu yi mooy fii waa war na ba tey nasu xaatamihi ci tiim mu summi jaaroom wala mu wëndeel ko bu yolamee wa saidun ak pàkk tahura boobu laab na farata la pàkk mooy suuf ak lu ca jokk te du lu sax luy màgg bu fekkee ne xeer la wala bu fekkee ne sax min la dañuy gas xaalis di ci génn wala wurus wala zibaq wala leneen lu mu doon xam ne ci maad ñii la bokk mën nañ ca tiim fekk taxaluñ ko yóbbu fenn wala fekk jëfandiku doomu aadama dugg ci masalan xaalis bi bu ñu ko tëggee def ko monnaie du ci mën a tiim waaye fekk ma nga fam nekk doomu aadama it fekk ko fa jëfandikoo ci jëf boo xam ne dafay soppi maanaam forme bi sax dagan na tiim ci waaye bu ko soppee dootu tiim wala ñu lakk ko waaw doo ji den yi ñuy doxal bi waaw doju dën yi moom mën na tiim ndax ci géej gi rek lañ ko ji du sax doju dën daye du doju dënu moom wala fee ko wax waaye jógewul ci dën mu doj dën moom électricité kese la xeer yooyu nag ci géej gi la am ñu di ko roulé nii ba mu ndax noonu yàgg depuis ay junni at ba mu fi dana fépp ñu di ko for yeneen doj war tojoon benn doj war tojoon itam bu fekkente ne lakkuñu ko waaw bu ñu ko lakkul nga xam nga ciment yi moom dañ koy lakk tax du moo tax du mën a tiim waaye bu loolu dana mën a tiim mu ne ci kii maanaam xeeti doj yooyu xam nga am na façon doj yoo xam ni maanaam ñi nga xam ne dañoo xaw a mën seen bopp léeg-léeg ñu jël ay xeer yoo xam ne du sax bëri waaw lakk ñu koy waaye dañ ko yett daal am na yett bu ñu ci def waaw waaw kooku du ci wàññi la mën naa ci mën na ci ndax soppi ko bu ko toggoon nga xam ne togg moom daf koy jëlee ci nature bi dem ci biir ko ci beneen nature waaye bu ñu ko rattaxlee wala ñu sewal ko wala ñu mërëgal ko ba mu kii yettu ba tey doj bi baax na noppale ne waaye ba tey suuf see ko gën moom suuf see ko gën waaye bu fekkee ne dafa am baro ndax bu ñu ko dee indi suuf fi mën na tilimal jàkka suuf si it fiñ toxalu la ko gën suuf sañ fekk fa mu nekk nga tiim ci moo gën ba tey dégg nga mu ne quatre bi naka noonu la suuf ci jàpp ci waxu moom al-afdalu mooy li gën walaw nuqi la doonte taxaloo ko suuf si même bu ñu ko tax mooy ñu wax léegi mu indi ko fii pour lu woon li muy tilimal jàkk ji mu gën dojee walaw nuqi la wasal jin ak neige dégg nga waxat xaab ak biniitu rëmb-rëmbal mooy ban boobu nga xam ne ndox mi dafa taa ba ngiis mu des dafa nga xam ne soo ci dëggee da ngay tox ci biir day dugg mën nañ ca tiim boo fiyaay nu ñu firee fiyaay jaa ngi fa ne ca mu dawana boo fiyaay jaa ngi fa ne ca mu dawana ne jafa fa fendalat na yedee ci ñaari loxoom ci bënitu rëmb-rëmbal da nga ne nii ci bënit bi yëkkati bu paxib ñu ne la bala nga koy diw ci sa kanam nga kii ko tuuti ngelaw di ko mu xaw a wow moo gën nga ribes yàq sa kanam torop noonu waaye jaf fa la kii wax moo ci waaw jaf fa ruuyee soley fat na bi jiimin ci jiim gi ne jaf fa waxaa nag xaa ne xaf fa waaye falat na maanaam sadd bi ndànk lay teg ndax bañ a ribes kanam ba tey ñii dañoo solo jaf fa ñii ne xaf fa xawma imam Malik li mu waxoon wa gis sin naka suuf dañ ko togg lam yot bax nag bu fekkee ne toggee fu ko nag mën nañ caa jàpp mën nañ caa loolu tiim
wa maadinin la ma doon wax nga ak mbell mooy miin moo xam miinu xaalis la wala wurus wala miinu lu mu doon rek ndax suuf mooy cosaanam waaye xayri naqdin nee na kat bu mu kee naqdi nag bu ko waxee kee mooy lan wurus ak xaalis waaw wurus wala xaalis bu ci ne kee la wa jawharin xayri naqdin dahabin wa fiddatin fa in kaana naqdan fala yasixu tayammum alayhi ñaari wax la li ma waxoon bu njëkk waxi imam ashhab la ante siiwul su naan daañu ko gis ci toxfa insha allah dégg nga wa jawharin per la mooy per nga xam ne mooy li ñuy wax al ahjaarul karima les pierres précieuses boo ci tiimee wala yàqut déedéet dégg nga lu mel ne que yàqut yaseen ko tubaab bi wax dégg nga wa zumrudi mooy émeraude waaw man xóolin loolu baax naq wa jawharin man xóolin ak lu ñu toxal man li ma fu mu nekkoon ci àdduna dégg nga wa jawharin ak per wala xeer du xeer rek xeer yu ñuy woo xam dafa am njëg daal muy alxajaru mooy pierre précieuse daal lu mel ni ki aqiq bu ñuy def jaaro aqiq yi wala émeraude waaw hyacinthe diamant waaw ak kii waaw yooyu yëpp yu nga xam dafa am njëg yooyu yëpp bu donte ci suuf la juddoo itam dafa bokkul ak suuf nature man koo li am lu ñu toxal dégg nga lu ñu toxal nag moom dañ koo jëlee ci bërëbam yóbbu ko ci beneen kooku ci maadam ndax waaw maadam boo xam ne xëyru xayru nafi bu nafi mboqi la mel ma léegi ilaa mahallin aaxar mu jógee ci béréb bi ndax suuf si sax ci boppam nga fekk ko fi mu nekk moo wala nga jëlee ko ci def du ko yóbbu fee waaye ba tey moom it moo gën doj ndax doj ba tey lu ñu toxal la sax te suuf ko gën a nekk tabiya yi bu fekkente ne itam maadam bi kenn liggéeyu ko dañ koo fekk fu mu nekk waaye buñ ko toxalee li ma waxoon sànq buñ ko toxalee këchab bi naka noonu korooj boo mel ni ak xorom korooj de la wala fi wax man xam nga korooj xor la waaw xor mooy korooj waaw xor mooy korooj waaw naka noonu mën nañ cee tiim boo mel ni ak xorom xam nga xorom moom it ay xeet la sel marin li ñuy wax sel marin sel gem defe naa misaaloon naa ko fi keroog ci suuf lañ koy gasee li ko fi indi mooy xam nga béréb yu bari léegi géej la woon bu yàgg géej dafa ànd ak xorom bu ngiisee li ci des dem xorom si des fi ngelaw li sëkk ko mu nekk ay doñ yi lal nii nag bu ñu gasee Mali bari na ko waaw Sahara bu ñu gasee ba jot ko kooku ndox mi moo kii bee suuf si wali maridin waa dagal na li maridin ñeel aji feebar xaait labinin ñu tiim ci miir bi bu fekkee ne miir bi labin rek la maanaam du lu ñu lakk du ay simon ak ki lasoo ki yooyu lu dul ban la ñu tooyal benn ñu jaxasi ci ñax wala ñu bañ ci